gis maison de production yi ñëw am doole fii ci Sénégal ñu jékki-jékki nag gis nañ car rapide mais xaali xaw a dem Fayland lan moo xewoon jamono boobu ñu jékki-jékki gisatuñu xaali mel ni ku fay maison de production yi ñëw ak yeneen artistes yi nga xam ne ñëw nañ ñoom ñoo ko fay wala lan moo xew non xaali fayul sax xam nga olof day faral di wax naan lu jar si dëkk kenn du ko jaayi lu jar si dëkk kenn du ko jaayi daal la yi ma sol su fekkente ne dama si yor cent pierre yaa may dégg su fekkente ne Yoff gii laa ko mën a jaayee paire 10 000 jarul ma koy yóbbu Grand Yoff ñu ma siy fay 7 000 comprendre nga c'est clair waaw jarul ma koy yóbbu Grand Yoff naa ko jaayee Yoff waaw parce que gars yi nag am na lu ñu def seen bopp quoi dañuy bëgg kuy fëgg seen i buntu wala kuy sone waaw bu ne lee seeki yow la kan nga leeral leen man la kan ba pare dama nekk ci milieu art bëggoon ko ma jàppale nangam xam nga maanaam tarbiyu yenn tarbiyu yi waaw loolu man moom laay mujjee def si art waaw kon dafa am ñoo xam ne peut-être pour ñu dem ci art faaw ñu dunguru noonu lañ ko mën non mais si daf ci am waaw dañuy sonn trop pour ñu wane leen wala ñu oo diw allo waaw kooku oo diw kooku oowaat diw kooku oowaat diw ñu nekk ci maison de production si ñu xëy na lan allo mercredi demal yow bu la gaa yi joxee 10 heures sax 6 heures et demi fa la lay fekk parce que yow yaa bëgg dugg foofu jaral la ñëpp nag mais man moom léeg-léeg ma dégg sax nit ne la mais pourquoi looy xaar si kii yu mag yi looy xaar si kii yu mag yi seen yu mag yi looy xaar si yenn waaye mburu di wala nga dem Oven Pro wala feneen mais ñor tab bi moo gën gësam mango soo ko fekkee mu tab bi rek foral raxas ba mu set nga lekk mais soo ko gësamee yu xaw mooy wàcc te su boobaa paaka de see am yoon wala mu dëgër wala mu damma say bañ waaw mais jarul yàkkamti et puis ñun dañ bokk foo xam ne dafa am nu ñu yaree ñun dañ bokk si waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waaw ñun daal dara jombuñu ko daal est-ce que comprendre nga waaw dara foxul suñu bët lu bari dañ siy jël suñu temps en plus ñu nekk ay taalibe waaw nekk yem fi ñu war a yem nekk fi ñu war a nekk ba pare di def li ñu war a def di déglu suñuy kilifa tamit aussi c'est important loolu la rek mais nag xaalis tey jii nii bëri na ñoo xam ne yéen a ngi doon ànd tey ngeen nekk ay xarit ñu gis avancement ci ñoom tey dañuy wax ni li nga xam ne moom moo di troupe bu ci kenn avancé du avancement donc ñeneen ñi bu ñu demee forcément dañoo war a yóbbaale ñi ci des donc gis nañ Log Bomb sa waay la mi ngi nekk fële ci Even Prod bete di ko toj gis nañ Bay Dollar mi ngi États-Unis est-ce que jàppale bi ci seen biir mi ngi am si mi ngi am gars yi ay jàmbaar lañ waaw xam nga dimbal ak yàlla day ànd ak coono day ànd ak maa tax dimbal ak yàlla du ànd ak coono du ànd ak maa tax mais fii ku la dimbali rek bu subaa mu wax la ko baa mu xoolee la ko te ñun am nañ lépp xam nga lan moo ñu sonal lan la ñuy ñaan yàlla muy gën a yokku muy oyof gi ñuy oyof waaw mais gars yi ay jàmbaar lañ Bay Dollar dama koy nuyu sama xarit la sama àndandoo la moom rek laa doon waxtaanal loo xamante ne nii vraiment du ma ko waxtaan ak nit si aar waaw mu nekk nit ku baax man damay wax ni su ma naree dem man kese yéenewu ma ñi ma àndal yàlla bu ma am waaw parce que dama am ay boy yoo xam ne sama troupe fii nii vraiment leer gi bu Yoff ñu nekk ay boy yoo xam ne ay xale lañ ay jeunes lañ te ñoom ñëpp sama ginnaaw lañ topp lu ma sol damay bëgg ñu sol ko lu ma lekk mooy bëgg ñu lekk ko fu ma jaar ñu jaar fa lu ma film bu ma nekk tamit aussi ñoom ñu nekk fa est-ce que comprendre nga waaw mais artistes yëpp damay ñaan yàlla ñu nekk si jàmm parce que artiste dafa war a am artiste dafa nekk loo xam ne affaire de noble la artiste dafa nekk loo xam ne affaire de mais amoon na sax si jamono yonante bi jamono yonante bi sax dafa amoon artiste yonante bi am na koo xam ne daf ko daan reetaan loo suba ak ngoon guddi ak bëccëg kooku biñ xëyee na buñ ko daan tegal xéewal sax su kooku ñëwul duñ xéewlu danaan woowal leen ma sama waa ji ba kooku ñëw yonante bi alayhi salaatu wasalaam reetaan su reetaanee ba xol bi sedd guy ñu xéewlu ba benn jour ñu tàggee ko kooku nekk sa waa ji de moo nelaw waaw mu xaw a am mbetteel lool ak nam ko doon bégloowee pour wan na la artiste valeur dafa am doole bi ñuy denc kooku dafa ñëw ñu denc ba pare mu sëgg si bàmmeel bi di ñaan moom yonante bi di ko ñaanal moom artiste bi la doon ñaanal bi mu sëggee rek yonante bi siggi di reetaan ñu ne waa moom lu muy ree mu ne sama waa ji de moom da doon comédie waaye mi ngi comédie ba si biir suuf waaye ak ajjanaam leer na ñu ne ko lu tax mu ne ndax moom nee na malaaka mi xanaa balaa nga ma yóbbu nga bàyyi yonante bii
nga bàyyi yonent bi ñaanal ma ba pare da nga teel a ñëw bàyyi ba kii ñaan ba pare nee na moom loolu lay reetaan kon artiste dañ ko war a jox cër dañ ko war a respecté wala kuñ respecté wul nga respecté sa bopp waaw mais art bi léegi xam nga li ko yàq casting ngeen nay baaxul da ngay xëy nekk si kër ñu ne la dama defi art chantage yu bari na chantage bi moom kenn mënu la ko wax góor ñi ñu ngi leen di chantage ñu ngi chantage jigéen ah bon waaw mais si góor ñi ci naka góor ñi yàlla bu dee jigéen ñi promotion canapé la ñuy wax mais góor ñi yàlla ma yàlla jéggal am na ñoo xamante ne nii ni ñu duggee si art bañ a def art ak gën waaw ci naka si bari na yàlla ma yàlla jéggal léegi art bi dafa yàqu de am na ñoo xam ne dañ koy mbugoo nekk si ay borom turiñ ay borom ñaari tur ah bon si ci ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs non am na léegi am na ñoo xam ne dañuy mbugoo art am na jigéen ñoo xamante ne ni dañuy mbugoo art am na góor ñoo xam ne dañuy mbugoo art non si lu leer laa lay wax mais ku ko xam dëgg waroo ko mbugoo da nga ko war a jox cër parce que affaire de noble la ba pare nañ oyof nañ yéenante jàmm ku ci war a jox sëriñ dara pour diw bañ a dem demal nga jël utal sa benn rakk nga jox ko nga investir ko dara bu dee 20 000 ngay fay sëriñ pour mu yàqal Ousseynou Bour mii demal nga def jëndee ko glacière nga defal ko si crème bu demee place dina ko jaay benn 100 francs mu am ci dara c'est clair waaw mais nañ yéenante jàmm parce que li am fii amul woon bu njëkkoon waaw xañante bi nañ bàyyi di wanewu waaw parce que adduna yàlla mi ngi nii wanewul de mi ngi nëbb boppam ba pare di teral ay jaamam moo tax ku fi jël aar yaakaar ne yow li nga am yow kese yaa koy am da ngay nax sa bopp léeg-léeg nag nga oyof bañ yaakaar ne amoo dara te sax oyof rek moo lay may waaw ba pare nag ñenn ñi li leen di may man du ma jaral man xaali ma siy am ma koy amee noonu pour dem di dunguru nit fu mu la soxlaawee nga naaw ndax jox na la benn affaire boo xam ne bu ne lee kar nga daw non non man yàlla ak yonente bi rek laa yaakaar mais sànq yaa ngi wax loo xam ni révélation la parce que tey ñu bëri dañuy wax que ni léegi casting yi jigéen ñi promotion canapé góor ñi faaw nga rafet wala nga jantal pour ñu mën la jël mais li nga wax léegi révélation la muy am na ñoo xam ni dañuy nekk ci borom ñaari tur nekk ci biir aar non mais am na fi am na du jeex xale yi jigéen ñi gars yi dañ leen di chantage da nga siy seeti nit mu jóg taxaw nga gis forme bi mu xees njool si kaw nga dugal ko si benn boutique utal ko fa benn affaire boo xam ne bu ko solee ansi nii lay def forme bi après nag bu ko soloo ba rafet dana lan laay wax parce que xamul li nga koy joué loolu lan la mais image am ngay jaay kooku soo ko wanee suba non foo ko ne fekk ma fa mu fekk la fa ñu si bëri tamit dañuy bëgg jëkkër dugg si showbiz bi est-ce que comprendre nga mais ñi leen siy dugal yamuñu seen poste rek de non dañ seen poste ak seen baraket noo def ñu ubbi baraket parce que ñoom loolu lañ siy am affaire bi naturelul carrément de gars yi góor ñenn ñi dañuy ubbi baraket doog la wane yenn góor ñenn ñi pour ñu dugg si biir il faut que ñu def yàlla na ma yàlla jéggal loolu musiba la sax moo tax mënuma ko tudd mais da si bari borom ñaari tur du si jeex damay bañ a tooñ mais sinon kon damay jaar si digg bi billaahi wallaahi taalaahi da si bari torop dañ koy santa dañ koy mbugoo waaw dañ koy mbugoo si aar laa nekk si lii laa nekk si lii dañ leen di chantage muy jigéen ñu ngi leen si chantage di leen def lu bon góor ñenn ñi ñu ngi si ñëw di ko mbugoo te ay borom ñaari tur lañ après ñooñu buñ bëggee ne dañuy yeete kan la ñuy yee mais kuy yeete na fekk nga yeewu voilà c'est clair moo tax man am na loo xam ne vraiment léeg-léeg ma daw émission yi sax parce que samay wax du neex léeg-léeg damay daw yenn émission yi parce que samay wax du neex mais ku ma gis dama gis lu am fulla ak fayda c'est-à-dire mooy que dinaa nekk si production bu am doole bu baax waaw daw ma si nit mais ku ma yàlla boole damay liggéey ak moom waaw mais yoruñu lu ñuy tasaare daal wax dëgg yàlla